والدي وذريتي وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الإسلام دينا قيما وأنزل القرآن صراطا مستقيما من تبعونا لفوزا ونعيما. والصلاة والسلام على من بعثه الله ليقص الأمة وعبقرهم جنة كريما وعلى آله وصحبه خير الأصحاب ومن تبعهم إلى يوم الدين. أيها الناس، حديثنا اليوم يتعلق على أمر سيدنا إساره الله ابن سيدنا الإمام المهدي أولا وآخرا في رجوعه، وسنتحدث فيه ما يملأ أذهانكم ويفرغ قلوبكم إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. gannaaw ba nu sante yàlla muy boor bi nga xam ne moo def lislaam muy diine ju jub, mu wàcceel na alxuraan muy digga yoon wu jub wa. képp koo xam ne topp nga ko da nga am mucc ak xéewal, xéewal gu ñu lëkkalee ak mucc yàlla na nekk ca ka ñu yónni ko ngir mu xettali mbooloo ma tàbbaleen àjjana. wa ala ali wa saabi ak ñoñam ñaar saaba ya ñey ngeen ji saaba ak ku leen topp ba bés penc ma. yéen mbooloom jullit ñi, sunu waxtaan tey mi ngi aju ci mbiri Seydina Isaa Ruhullah kay doonu Seydina Limaamul Mahdi awalan cëg njaal beenam wa axiran ak mu jëm fi rujoo yi ci dellu suyem. mu ne nag xel sat nanoo waxtaan ak yéen ci moom loo xam ne dana feesal seeni noppa bégloo seeni xol bu soobee yàlla. yàlla nu ko yàlla defal. commencé nag waxtaan wi yéen mbooloo mi di ñu nga xam ni ñoo sos bés bi ànde ko ngir cër bi leen yàlla sédd, ndax cër bi yàlla moo koy séddee. kon bi mu leen ko séddee ngeen séddoo ko wane ngeen ci seen cofeel, yàlla na leen yàlla fay. waaye nag ci war may sang bu tedd bi toog ci mbaaxam tànn gi wu ngeen tànn bëgg na waxtaana leen Seydina Isaa. ma ne damaa wax ni kuy dem ci miraasam bàyyib jàmbur wax fa ba ñu may la faw nag wala gëleem, sa miraasam bàyyi du jara wax. ma ne kuy dem ci miraasam jàmbur bàyyib jàmbur wax fa ba ñu may la faw nag wala gëleem, sa miraasam bàyyi du mat a wax. kon ku may waxtaan loo ci Seydina Isaa dana am solo. yéen nag garab gi ngeen ma laaj, datt bi ak car yi, man nag danaa leen ci boole reen yi ak datt bi ak car yi insha allahu taala. ndax Isaa ndey ja kéemtaan la, waaye nag ndey ja mooy kéemtaan ja, ci la kéemtaan yi da xëyant yàlla Isaa. soxna suñu la Hannatu moo jur Mariama soog a jur Isaa. Hannatu góor gu ñuy wax Imraan moo ko doon denc, ñu jur Mariama. ana luy sabab ak jur Mariama mu jur Isaa? Hannatu moobu
di soxna si Imran alxuraan jógu rek def direct ca turwa dafa wax ni wa isqaal imraatu Imran ci soratu Imran waaye ndey ji annatu la tudd ñaari annatu lañu bële annatu la tudd bële annatu moo jur Mariama anata moo jur Yahya anatu bii nag moo toog ba yàgg mu ne rabbi inni nasartu laka ma fi batnihi mu'arraran mu ne yàlla maa ngi lay ñaan li ma ëmb ci sama biir bii nga def ko góor te sellal ka ndax mu di la liggéey li ca Bayti Maqdis loolu la soxna si ñaan waaw fa taxabbal minni innaka anta samiun alim na nga ma nangul yow yàlla yow yaay dégg te amooy nopp di gis te amooy bët kon nag na nga ma nangul man soxna si lii ma la ñaan moo tax mbiri Isaa boo tëbee dugg Mariama wacca ndeyam def nga erreur parce que ñaan ji andi coow yi ci ndey ci maami Isaa la jóge mu ñaan mu wax loolu yàlla falammaa wada'ahaa qaalat rabbi inni wada'tuhaa unsaa ba mu muccee wasin sëbboon geesu gis muy jigéen te moom góor la ñaanoon téere bi ne bu ragal loon yàlla dina ka ne yow yàlla war nga ma de tiraayir nga ma de ngir man ñaanuma la woon jigéen góor laa la ñaanoon foofa sunu borom tontu ko nekk wallaahu a'lam bimaa wada'tu wallaahi maa la gën a xam na nga jur wala waaye woon laysa zakaru kal unsaa waaye góor dafa melul ni jigéen ndax jigéen dafay am lu koy gaar ci jaamu yàllam léeg-léeg lëf dab ko ba nu mën a jaamu mooy seeni régal yooyu bu accès ci ñoom seen ak jaamu day coupé moo tax laysa zakaru kal unsaa waaw jigéen a ngoog joo xam ni wallaay mooy gën a fóor góor yàlla yem foofu waaw waaye ginnaaw nag loolu la man yàlla doom ji maa koy jëndalam xar maa koy leewu maay ren di xar mi maa koy tudd muy Mariama mu daal dem leewu Mariama moom sunu borom ne inni samaytuha Mariama ne tos man yàlla liir bii tudd naa ko Mariama waaw ndey ja soog nag ne kon liir bu yàlla leewu tudd ko kat foor na kon wa inni u'idhuha bika wa suriyatiha min as-saytaani rajim kon yàlla maa ngi musli ci yow ci sama doom ji nga musal ko ci seytaani ak lu mu jur fa taxabbalaha rabbaha bi qabulin hasanan yàlla nangul kër ñaanam nangul gu rafet moom soxna sa wa anbataha nabatan hasanan mu may ko doom yu bari yu rafet wa kafalaha Sakariya daal di ko yar waaye yar ak Sakariya Mariama nag dafa am histoire ndax bi ñu gisee yàlla uuf leer bi la dëkk bépp jóg ngir Isaa mu ngi juddoo fu ñuy wax baytu laxmu bayti Maqdis la ñu koy wax mais nag ca banlieue ba la juddoo bayti Maqdis mooy capital ba bayti laxmu ca la Isaa juddoo moom ngeen yentuwaay moom ngeen di wax la Bethléem foofu la Isaa juddoo fu ñuy wax Bethléem ci tubaab waaye ñu ngi koy wax ci arab baytu laxmu ci banlieue bayti Maqdis la nag foofu fa la juddoo ñu ne ginnaaw liir bi nag yàlla moo ko wuuf kon ku ne na maa koy yor góor jóg jigéen jóg mag jóg ndaw jóg ñu yor gànnaay mag ñi jóg ne déet waay nanu gëmmoo fi daa xew ñu daldi wut ay banta yetta koy xalima dem ca nga sànni ko ba ñu ne ku sa xalima taxaw rek nga yar xalima ko yoon ci yàlla Sakariya daldi taxaw ñu ne ko waa jàngoo ndaw sàngoo loolu lépp nag sunu borom xool rasulillahi naka yow jàngalekat bi fekkewula woon xuloo bi de salika min anba'il qaybi nuuhi ilayka ma kunta ladayhim iz yaxtasimuuna tey man nettali la yow rasulillahi man yàlla loo xam ne ba coow lay am fekk woo ko te mooy juddu waay law si ndax damaa bëgg nga xam ngir yow yaay jàngalekat bi yow rasulillahi Sakariya daal di bàyyi yonent yàlla Isaa Mariama mu bàyyi Mariama ci biir jàkk yi mu di fa jaamu yàlla di fa julli ba yàgg Sakariya ne ma dem seeti ka ñëw fa
fekk fa ñam yu mu xamul ku ko fi andi ak i meññant ay fruits mu ne waaye di rus naa kaa laaj fu liy jóge dem dellu si waat nag fekk fa faakatu sayfi fi sitaa'i wa fakkatu sitaa'i fi sayfi bu ñëwee ci digga nawet ci digga noor kon fekk fi gerte gu tooy ci biir jàkk ji bu dee digga noor bu dee digga noor ma fekk fi gerte gu tooy bu dee digga reenu fekk fi sëddeem mu ne kii nag dinaa ko laaj yi fu muy jóge parce que période bii yi ñëw fii du waxtoom mu daal di nag waaw yaa Maryamu ani laki affaire waaw yow yii foo ko jëlee mu nekk min indillahi inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaabi yàlla moo ma ko yónnee Isaa yàgg naa nekk kéemaan koo xam ni ndey jële ëmb ñoom àjjana lay lekk dinaa ndoxam àjjana mu ëmb la ci loola war ngaa nekk kéemaan foofa Isaa daal di dox nag nekk ca liggéey ba ca jàmm yàlla ga alquran ne waskur Maryama waskur fi kitaabi Maryama idan tabasat min ahliha makanan farqiyan ci suratu Maryam waskur fi kitaabi Maryama idan tabasat min ahliha makanan farqiyan fàttalikul yow rasulillahi ba Maryama génn ko bokk ya nag ngir mu ngay màgg mu ngay génn ko dem ca génn na jàkk ja léegi dem na ca penkub jàkk ja toog di jaamu yàlla fa taxasat min dunihim ijaban mu daldi wut nag ab wurulal bu dox diggante mi nit ñi ngir di mën a sangu ak bañ ko gis moom Maryama bis rek mu sangu yàlla ne diggante cangaay li ak solu fa arsalna ilayha ruhana fa tamassala laha basaran sawiya ngi lay wax ci sooratu Maryama ci bi mu sangoo bay solo yàlla yóbba Jibril ne ko nekkal nit dem taxaw ca wetam ëffal ma ko sama baat Jibril daal di agsi taxaw ci wetu Maryama xool ko ne ko inni onsu bi rahmaani min ka in kunta taqiyan maa ngi muslu man Maryama ci yow day jéem da ngay taqiyan booba nag xale bu ñu taq yu dafa nekk ci réew ma di dogale jigéen ñi di leen saay-saaye moo tax naka Maryama gis xale bu góor bi taxaw ci wetam mu ne ko maa ngi muslu yàlla ci yow dem taq yu nga su fekkee nag doo moom dangaa ragal yàlla maa ngi muslu xaala innama ana rasulu rabbiki li hëbba li lakka xulaaban li nu hëbbali lakka xulaaban waaw jiwul naka da nga maa xamul man sa ndawal borom laa julay yóbbu si doom moo tax mu ne li hëbb lii lakka xulaaman li hëbb lii lakka xulaaman li na hëbb lii lakka xulaaman naxu bi baax na foofu li hëbb ngir ma may la lakka ñel la xulaaman doom li hëbb ngir nu may la lakka ñel la xulaaman doom li nu hëbb ngir nun ñëpp nu dajaloo may la xulaaman doom waaw foofa xaalat an yakuni li xulaaman walam yamsasni basaran Maryama ne ko kéemtaan nan laay amee doom te aw ma jëkkër te walam ak ku bàqiyante du ma njaaloo mukk nan laay mën a amee doom te aw ma jëkkër te walam ak ku bàqiyante du ma njaaloo kon nan laay amee doom Jibril nekk tekk rek déglu ko ba yàgg Jibril nekk xaala ka saalika xaala rabbuka huwa alayya ayinun mu ne ko wax nga dëgg waaye sa borom pour nee na mu may la doom te amoo jëkkër yomb na ko lu am solo la ci moom la ko yomb la ci moom waaw walli nag allahu ayaatan li naasi ngir mu may la doom te amoo jëkkër mu war nekk kéemaan ci nit ñi wa rahmatan mina ak muy yërmande tam ci ñi nangu te gëm waaw wa kaana amran hadiyan bul soow mbir ma yàlla dogal na ko ba nag il faut nga am doom te doom jëkkër fa amalat umu dal di ëmb puisque ndax Isaa ñetti waxtu lañ ko ëmb 8 heures lañ ko ëmb 9 heures 10 heures mu juddu ñetti waxtu lañ ko ëmb moo tax ay garaatam ak yëfam dafa rëy ñii fukki weer ñii juróom-ñeent ñii juróom-ñett moom 3 heures lañ ko ëmb 8 heures lañ ko sol mbir ma
9h 10h mu judd ñetti waxtu waaw ba nga xamee ni Jibril am na ko mu génn di bëgg a daw génn sori moo tax mu ne fantabasa bi makaanin qasiyan dal di dem wuti place bu sori pour làqu waaye nag fa ajaha al mahallu mag wa dal di ko roof waaw ilaa gis i naxlati mu dal di jëm ci ëkk ak tàndarma gi ci kanamam ngir xam ne mbir mi ñëw na xaalat mu dal di yóbbu ne yaa laytani mittu qabla asa wa kunta nasiyan mansiyan cey ni ma réew mi bañ a ñëw fi bare noonu ngir bere gi ma beru di jaamu yàlla su ma fi juree doom ju amul bàyyi cey fu ma jëm dal di yóbbu yaa laytani mittu qabla asa wa kunta nasiyan mansiyan yàllante kon yàlla nga rey ma balaa doom ji juddu ndax mooy fàtt di ku ñu fàtt waaw loolu lay wax ndeysaan di yuuxu di jooy rek jëm ca ak tàndarma ga waaw fa nadaha min tahtiha ala tahsani qad jaala rabbuki tahtaki sariyan fa nadaha min tahtiha ala tahsani qad jaala rabbuki tahtaki sariyan am lu ko ni hey ba muy dem di yuux am lu ko ni hey ci Jibril la mu ngi koy wax ala tahsani bul jàqawaay xat jaala def na rabbuki sa borom tahtiki ci sa suuf sariyan ab sang ba baatab Jibril daanu rek la Isaa dal di judd meret ma dal di monte ca bopp Mariama ngir gaaw ga waaw yàlla ni Jibril su meret mi àggee ci yóor gi dana ko rey yàlla nekk ndax agsi na ci ëkk gi mu ne ko waaw mu ne ko nekk bu aussi ilayki nekk na gësam ëkk gi naka gësam wa aussi ilay bi di si naxlati tusaaxit su fekkee tëggub naxu bi daf laa jox tafaala danga naa tasaaxat su la joxee tufail nga ni tusaaxit bu ci nekkante naka tusaaxit su fekkee borom naxu daf laa tëggal tafaala danga naa tasaaxat su la tëggalee tufail nga ne ka tusaaxit yàlla ne ko gësamul ëkk gi kon tusaaxit dana wadd dana rot alayki ci yow rutaban tàndarma ju tooy janeyan ju ñor ëkk gi fi am 200 junniy at waaw gaawal léegi danaa ko tooyal jibbil ka sëqal ka tóoral ka meññal ka ñoral ka léegi nga lekk ci sama kantaman yàlla looloo xaw fa kuuli wasra bii nga lekk ci te naan waqari ay nan te sa xol dal na sa xol dal yow Mariama na sa xol dal waaye nag dinaa la dénk man yàlla fa imma tarayaana min albasari ahadan fa quuli inni nasatu lirahmani sawman falan nukallima alyawma insiya waaye soo jógee fii nag ñi ngay dajal ñu bëgg laa enquête da nga leen di wax ni man Mariama day tey dama sàkku noppi du ma wax ak kenn tey moo tax inni nasatu lirahmani sawman jooju sawman firiwul koor foofu sumtu lay firi noppi jooju sawmu ndax jigéen ju nekk ci meret du woor inni nasatu lirahmani sawman falan ukallima al yawma ilayka insiyan loolu sawmu jooju firiwul koor sumtu damay noppi tey du ma wax ak kenn ngir yàlla day bañ ko enquête noo juree fu mu jaar yooyu lay bañ waaw loo ci mën a dégg nag kenn fekkiwul Mariama moo daal di jël liir ba def ca berceau ba yanul ko boppam uti mbooloo ma nag waaw moo tax mu ne fa atat bi qawma taxmilawu moo yenu liir ba andi ba mu ko andi nag xaaloo dëkk ba ne ko yaa Mariam laqad jaxta say an fariyan Mariama andil nga nu mbir mu jéggi daya de yaa uxta Aarona yow mbokkam Aarona maa kaana abooka amraa sawin te wa maa kaanat ummika baqiyan yow mbokkam Aarona mi sa baay Imraana mosula def lu bon te sa ndey mosula njaaloo nga dinu andil doom joomul baay rongo ñee dal di rotati waaye nag mu am fulli ne gas joxañ Isaa leer ba ne leen laaj leen ko kooku ba xam dama kaa njaaloom déen
waaw waaye ñu ne la Isaa moo joxoñ mbooloo ma déet Mariama ba ñu ko ne yaa nu andil doom ju amul bàyyi la geesu ne leen laaj leen liir bi ndax dama kaa njaaloom déet fa asaarat ilayhi xaaloo ñu naa kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la nuy waxee ku nekk ci biir bersoom nampagul sax kii xanaa dox nuy fontoo ba ñuy wax loolu rek Isaa nañ ñokkat ne leen inni abdullahi aatini alkitaaba wa jaalani nabiyyan wa jaalani mubarakan gaa yi woyof leen yàlla bàkkuwul kenn ci rëy inni abdullahi la wax dañu jaamu bi yàlla laa néewul inni rasulillahi néewul inni suumaalin néewul dañ ne rek inni abdullahi dëggal na bi rek ba ko yàlla bi daka ne subhaana li sa asri bi abdi laylan la ko wax yàlla ku ne mig la bëgg ku woyof inni abdullahi la wax aatini al kitaaba maay jaamu bi yàlla bi ñuy jox téere bu ñuy wax linjiil waaye fekkal mokkal na tawreet nag moom Isaa ci biiram ndeyam ba noppi te tawreet nag junniy saar la te wenn saar wu nekk toll na ni kaamilub alxuraan te Isaa tari na tawreet ci biiram ndeyam jàng at yi sugu jub waaw wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan man la yàlla def yonanta def ku ñu barkeel ay na maa kunta fu ma ne mu barkeel yéen xam ngeen loolu yàlla moom mu def yonant def ma ku ñu barkeel ba fu ma ne mu barkeel ay na maa kuntu rek moo tax ma waxoon ci sama kitaab ba ne fa inni asal qaryata la taxlu bil maqaami wal karama ma damat ardo amirata bi justice sayyidina Isaa ruuhullahi ma wax ne suufas Cambérène ak dëkk bi koom ak te dëngu du fi jóg fépp suufa nga yéen a yàpp Seydina Isaa mu ne nag wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan liir bàyyi wax ngeen déglu jàpp leen ci lu matu la jàpp yéen a ngi jàpp ci lu mat a jàpp téye ci lu mat a téye yëngoob coowa ma ni cër bu ne fang mënoo caa kolot dara xamoo fu mu départ lu lu ci yàlla direct foofu fii rek la ne koo xamul fu mu jóge man naa doona mool ngeen nekkoon wala muy baykat mu jekki ne yàlla mu yónni direct yaakaar na daal yéen a ko yor te nag gaañ yi Ubaadata ibnu Saamit dafa toog ak saaba yi ba yàgg mu ne bërit ne xalli boo xalban in raaytum rajulan kamisli fi ubbi rasulillahi dafa jóg taxaw daanu ne leen xotti leen sama xol man Ubaadata su ngeen gisee ku mel ni man ci bëgg rasulillahi ngeen won ma xaret muy sama soppee may dib jàmm foofa ñu daan ko téye mu toog yonent bi ne mën na leen tafasau yafsa'u laahu lakum yaatal leen seen i toogaay yàlla yaatal seen i kër ci àjjana ñu ne dayet daraja ak yonent bi toog ne leen laysa bi karimin man ya us sikra abibihi mu ne nekkul nit ku baax koog dañoo tudd turu ko mu sopp te yënguwul yonent bi ne leen nekkul nit ku baax koog dañoo tudd turu soppeem te yënguwul fettasuwul ma ni yaa ngi dégg nag fi Isaa ñëwee ci nun mu ne yàlla def na ma loolu waaye nag wa awsaani bi salaati wa sakaati maa dumtu ayyan yàlla nag bi ma defee may yonante muy may ku ñu barkeel dénk na ma julli dénk na ma natt asaka fekk maa ngi dund wa barran bi waalidati ak topp sama waajuru jigéen ngir wa barran bi waalida yi waaye amul bàyyi moo tax mu ne wa barran bi waalidati ak topp sama waajuru jigéen wi de waaw yooyu la ma yàlla digal Isaa nag ci boppam moom liir ba dal di ñaanal boppam ne wasalaamu alaya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma abasu ayyan
yàlla na mu musal ci bi ñu ma juree musal ma bi ma dee musal ma bi nga ma yebalaat te may dundaat moo tax ki naa Isaa dellu si du dellu si xamul loolu waxi ko kontar la rek yow ma yu asu ay yet musal ma moo tax kenn mënulu ko dara kenn ma ba muy def liir foofu la ñaane loolu ne que nanga musal te bi ñu ma juree musal ma bi ma dee wa yow ma yu asu tam ayan nga musal ma ba ma may yónni waat wala xat ba asalaaw nabi ya Muhammad xanaa yéen a ko wax nga naa Isaa ñëwul ngir Isaa mu feeñ ci bàyyi lay rek loolu kan mooy ñëwul gi tegul fen lu may rek bàyyi laay woote ne yàlla ak yónni ànd ak Isaa ñëw di Isaa jamono bañ lànk fekku gedd daj naa Isaa du dellu si yàlla ne dina dellu si nga ne du dellu si boo koy teg boo koy teg moo tax alxuraan saalika Isaa ibnu Mariama bàyyi leen ko kooku Isaa boroomu fit la xawlul àqate mooy baatub dëgg ba lësi mooy ka nga xam ne yam toroon na doon ngeen wérante fii ci moom waaw ma ne kon foofu fale Isaa moomu jeexee ñu ne ma kon Isaa ba mu nekkee ca diine ja Israila song ka nag ngir sunu cër la su deful woon noonu kon du nu ci jot mu ngi nii tëdd ndax ba muy fabu te làbba yi am juróom-ñetti fan ci sunu tund yi dugg Cambérène ak takkusaan nag dañuy tëj leen ma ci néeg yi moom Seydina Isaa mu ngi tëdd ma ni yéen ñi moom bis bi màggal leen te ñëpp màggal Serigne Ablaye na ko ñëpp màggal ku fi toog rek indi leen mu door a continuer na ñëpp indi mu door walaay ko la way am garam indi fa jaanate na ñëpp indi mu door continuer indi rek baax na na ñëpp indi walaay na ñëpp continuer indi leen na ñëw lu waay am na ko indi